asalaamaaleykum mbokk yi nuyu nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax dama bëggoon ñu àndandoor déglu attentivement maître Aïssata Tall Sall nekkoon ministre bu mujj bu justice ci nguuru Macky Sall jamono ji mu nekk député ci assemblée nationale ci coalition takku wàllu waaye tamit nekk présidente groupe parlementaire bu coalition takku wàllu ginnaaw bu ñu installé député yi démb ba pare ba installé bureau assemblée nationale bi wax yu mu wax su ngeen ko dégloo ngeen xam ne àdduna dafa gudd tànk te am na lu bëri luñ mën a jàngatee ci waxam yi. président Malick Ndiaye dafa décidé ni ñun poste bi nga xam ni yoon moo ñu ko may peuple sénégalais moo ñu ko may dafa jàpp ni moom daf koy aakimoo jox ko waa Pastef nag ñoom dañoo am 7 postes vice président ñun ñu am 8e bi ñu jox leen tur ñu ne tur boobu ñoom duñ ko nangu ñu jël suñu poste ñun dem jox ko seen benn jigéen man bëgg naa jigéen ñi am lool mais dama bëgg jigéen ñu am ci lu rafet jigéen ñi di am ci lu jaadu lii ñu def teguñu ko fenn lu dul jaay doole. léegi nag li ñu dese mooy dem fu mbaxane doone benn dem ci yoon layoo ak ñoom. ndeysaan àdduna moo gudd tànk Aïssata Tall Sall mii moo àndoon ak Macky Sall le tout puissant président hyper président boo xam ne mooy président sénégalais bi nga xam ne moo ëpp lu mu jëfandikoo dooley état bi nga xam ne sénégalais yi ñoo ko jox contre ses adversaires politiques rawatina Ousmane Sonko ak ay partisans yam ak ay sympathisants yam ñoom ñu daan jaay doole tey nga xam ne 14e législature bii nii ñu génn 2022 biñ koy installé le 12 septembre di fa teg Amadou Mame Diop dañoo def lu kenn masul def ci histoire installation wu ay député ci assemblée nationale dañoo indi gendarmerie ñu ñëw jàpp ay député yu am immunité parlementaire ay élus du peuple di leen dóor di leen brutaliser ngir mën a imposer seen président assemblée nationale parce que boobu ballottage moo fa amoon te ballottage bi ku ko indi mooy Ousmane Sonko ak dooleem macha allah ginnaaw yàlla ak peuple Sénégal bi nga xam ne jox nañ ko moom Ousmane Sonko. léegi ñi doon jaay doole tey ñoom ñoo taxaw ne dañ leen di jaay doole lii c'est grave lii lu jar a bàyyi xel la nga xam ne àdduna dara saxul lu yàlla wax ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asafa alayha boo jëfee jëf ju rafet sa bopp rek nga koy jëfal waaye bu dee lu ñaaw dafay ñëw dellu siwaat ci yow in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha soo rafetalee rek lu rafet loolu ngay rafetal sa bopp ngay rafetal yow waaye boo ñaawalee sa bopp ngay ñaawal kon Macky Sall ak ñi mu àndaloon démb di jaay sénégalais yi doole rawatina ak sénégalais yu àndul ak moom bokk ñoo moom gis-gis doon takk bracelet Ousmane Sonko te am ci droit doon sol t-shirt Ousmane Sonko ak bu Pastef te am ci droit ñooñu lañ doon jàpp di leen tëj ci kaso yi di leen toroxal te defuñ dara te Aïssata Tall Sall mii tey ne dañ leen di jaay doole moom moo nekkoon ministre de la justice mook Ismaïla Madior Fall bi Ismaïla Madior Fall demee moom moo ko remplacé ñu tëj ay xale yu Sénégal yu bëri yàq seen jàng yàq seen àdduna am ñoo xam dañoo génn ak ay handicap ñuy génn ak ay feebar am ñu dee te liñ doon def yëpp ci ay tooñ rek lañ ko tegoon kon ñoom ñoo doon def vrai jaay doole mais ñii jaayuñ doole parce que installé nañ bureau assemblée nationale bi ci jàmm te coow jibul waaye yéen bi ngeen di installé seen bureau assemblée nationale pour teg fa Amadou Mame Diop da ngeen ne indi gendarmerie ñu jaay doole te jaay doole googu moom ngeen mas a nekkee moom ngeen doon def Ousmane Sonko barricade ko 55 jours buy uy ji tribunal ngeen koy asperger ay liquide toj ay vitre otoom di ko créer ay dossier judiciaire ku génn manifester ngeen dóor ko bal mu dee di xañ nit ñi seen ak seen yelleef Ousmane Sonko bëgg a nekk candidat ngeen ne ko du fi nekkee candidat jox instruction ministre de l'intérieur Antoine Diome mu bon moom noonu ak Thiendella ne leen Ousmane Sonko bu ñëwee bu leen ko jox fiche de parrainage jox instruction Issa Sall caisse de dépôt et de consignation ne Ousmane Sonko bu déposer caution bi bu leen ko jox attestation de dépôt bu caution yam justice dogal ngeen ne du ngeen ko def
muy juge Sabassi Faye ci Ziguinchor ak juge Ousmane Racine Thion ci Dakar waa Sénat jox injonction waa DGE ngir ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage. Macky Sall tas Sénat ba dàq président ba xañ ko ngir mu nekk candidat te jamono jooju l'écrasante majorité des Sénégalais ki ñu bëggoon a fal mooy Ousmane Sonko mu def ay pexeem ba dugal Diomaye ngeen def ay pexe pour éliminer Diomaye yàlla bañ roof ci xelu conseil constitutionnel bi nga xam ne ñoo leen doon jàppale ci élimination Ousmane Sonko ñu bàyyi Diomaye mu jàll. fii nag ngeen war a jaaree tuub xam ne wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin te gis nga nit lépp loo am ci kàttan lépp loo am ci doole waroo ko wan sa moromu nit ndax yàlla mu ñu ëpp doole toujours moom da nga koy tooñ sax mu mënoon laa mbugal te du ko def wa rabbukal ghafuru zur rahmati law yuaqizuhum bima kasabu la ajalahumul azab mu ne yàlla su taxutoon nag li mu nekk borom yërmande tooñ yi ngeen koy tooñ ci kaw suuf wallahi dina gaawal mbugal bi waaye yéenay tooñ ba pare di mbugalaate ci kaw suuf seen tooñ yi ngeen doon tooñ seen jëfi ñaaw yi ngeen doon jëf yëpp moo leen di rattrapé nii moo tax àdduna ku ci nekk da nga war di rafetal àdduna ku ci nekk waroo bew dem ba yëg sa bopp ba jël doole ji la askan jox nga koy xeexee Macky Sall mu doon jaay nit ñi doole tey di leen exiler ñuy génn Sénégal ak ay doomi sénégalais yi nekkoon ci biti di wax seen xalaat à travers les réseaux sociaux am na ñoo xam ne saaga sax daawuñ ko def mu doon bàyyi seen tour ci aéroport bu ñëwee ñu leen di jàpp ndax wax seen xalaat te ñu dëkk ci dëkk ba comme Macky Sall boobu doon leen xañ ngir ñu dugg seen dëkk ak Macky Sall boobu doon persécuter ay nit ñuy exiler moom exiler na boppam moom instant bi génn na ci réew boo xamante ni réew bu mu bëgg la muy Sénégal waaye génn na fa ndax ay jëfam yu bon mooy sayyi'aatu maa amilu maanaam lam doon def ci ay ñaawteef loolu moom moo tax tey mu bëgg a dugg dëkkam te mënta dugg dëkkam kon mbir mi balu tenks la rek soo ko dóoree ci miir bi dafay ñëw dellu siwaat ci yow hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan lu rafet fayam lu rafet rek la mën a doon kon mbokk yi nañu jàng bu baax a baax ci li xew Sénégal ci ni Ousmane Sonko ak président Diomaye accéder au pouvoir ak Pastef nu ñu accéder au pouvoir seen jaar-jaar ak Macky Sall doole ju ñu leen doon jaay dem bay jalgati yoon dem ba bokk Pastef nekk crime ci Sénégal ñu jël les personnes les plus influentes du Sénégal ñu ëpp ci ñoom boole leen ci xeex Pastef ci xeex Ousmane Sonko te ñoom seen yoon nekku ci waaye dañ doon utiliser l'argent du contribuable sénégalais ñoom di leen ko jox ngir ñu xeex koo xam ne jotewuñu ak moom dara ngir ñu xeex koo xam ne il était dans ses droits mooy dem à la conquête du pouvoir comme tout Sénégalais boo xam ne critères yi daje na ci yow ngir nga laaj réew mi comme Macky Sall ni mu ko doon laajee ñu jox ko ci jàmm te coow jubul bal tàkkul kon mbokk yi àdduna chaque jour yàlla wan ñu ay misaal yoo xam ne dafa am lu ñuy jàngal ngir ñu mën a dund goo xam ne mooy dund nit dafa am nu mu war a comporter woo nit du mala waaye am na yenn comportement yoo xam ne nit bu koy doxalee ci àddunaam rek dafay mel ni kon mala la asalaamaaleykum wa rahmatullah